nekk ay analyse yu ama am solo yi nga xam ne nag àndoon nañ si ak Sa Ndiogou mu daal di koy def analyse yu pertinente àndoon si ak Baye Assane Mesere moom duñu rey quoi Baye Assane macha allah analyse yi am na solo waaye tamit ni nga koy defee tamit macha allah daal taw fexe na di nga comprendre waaye tamit di nga reetaan moo ngi noonu. ñu daal di tamit boole si li nga xam ne nag moo daal di am màggalu Touba 2024 li nga xam ne nag si luñ jëm mën nañ ne 22 jours képp moo si des réunion nationale ñeel màggalu Touba édition 2024 amal nañ ko mardi bi weesu. ministre intérieur bi nag si teewaayu ministre d' intérieur Jean Baptiste Tine mu ngi jégalu baax Jean Baptiste Tine Serigne Bass Abdou Khadir jiite comité organisation màggal gi ak mbooleem chef de service jëwriñu biñ dénk wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine moom nag xamle na ne bépp bànqaas bu bootu si état bi dinañ ko mobiliser ngir màggal gi mën a am si anam gu jaar yoon. li gën a fës tamit sa waxtaan la bokk na si wàllum ndox muy ndoxum mi nga xam ne nag moom lañ war a naan waaye tamit ndoxum taw mi nga xam ne tamit wàcc na lu bari lool biir Touba si lu njool ndoxum naan mi tamit wàllum ndoxum taw mi ay matuwaay yu mat sëkk Jean Baptiste li mu wax mooy jël nañ ko ngir jafe-jafe bi mën a wàññeeku. lu soxal tamit wàllum kaaraange gi Jean Baptiste Tine daal dina xamle tamit ne muy police nationale wala gendarmerie ñoom it daal nañ jël ay matuwaay ngir def seen kéemtulaay kàttan ba màggal gi mën a am si jàmm ak salaam lépp daal incha allah dina jàppandi.